sa noon bi gën a rëy mooy sa bakkan bi ndax bakkan moom la muy bëgg boo ko ca toppee ci coono nga jëm maanaam ci ak sànkute nga jëm ci mbugal ci mettit nga jëm adduna si yu ne rek waxoon naa ko ci jataay yu weesu ku ci bëgg dara faw mu fi ne gis nga tubaab yi ñoo di njëkk a teel a xëy 5 heures bi nga xam ne moom nga jóg di julli ñoom mën nañ ko jiitu sax moom balaa 5 heures ñu jóg tàmbalee waaj ndax fa ñuy liggéey day sori 4 heures lañ jóg am na bokk ba ma sa nett li ab tubaab boo xam ne dañoo xamante tubaab bi am liggéey yu mu nekkoon yoo xam ne neen dana ko ñetti fan yi maa lim ci nelaw ëpp 2 waxtu ñetti fan te ab liggéey moo ko jaral xam nga loolu daa am liggéey te liggéey ba daa am lu mu ca wut xaalis da ca wut dégg nga te looloo koy maye bu toogoon di nelaw doo loolu lam ca wut du ko am moo tax nag ab jullit moom nga xam ne moom daa bëgg adduna si bëgg alaat mu kooku yow boo bëggee nag toog waaw suñ ma doo bala bu baax mi dégg naa la wax loolu nee na nun nee na yéefar yi nga xam ne adduna rek lañ bëgg gis nga duñ noppalu